salaamaaleykum yéen ñu ñu seetaan ci biir Dak Médina maa ngi leen di bëggee di leen ziar tey nag seen émission lamb moo ñëwaat. ma ànd ak ci sama doomu ndey Moussa Laye Moussa nuyu naa la. Mbacke ma lay nuyu bépp mbokk internetu Dak Médina di santaat yàlla di gërëmaat yàlla di ginnaaw bi ñu duggee ci koor bi duggoon ci bisimilah ak génn si alhamdulilahi rabil alamin di baalu ñëpp ak di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm am salaam yàlla na jàmm fi am xéwal. du souhaité waat tamit Sénégal yëpp joyeux anniversaire bi ñu génnee ci fête de l'indépendance bi. mu nekkoon une première pour l'alternance 3. Diomaye fa gouvernement Bassirou Diomaye Faye ñu fête ko en grande pompe. waaw Moussa foofu rek laay ñëwaatee ci fête indépendance bi. defe naa ni mu nekk 65e anniversaire de l'indépendance. depuis bu mu gàcce gi doge ñu gis ci nag alkaati yi génn wane seen doole wane seen armement ñu ci félicité tamit ki nga xam ni moom mooy monsieur le maire muy maire commune bi gis nañ ni mu teere tamit son excellence président de la république naka nga jàngatee loolu avant ñuy ñëw ci combat bi. ok mu marque de sa présence xam ne tamit fi ñu ko dem defee nouvellement nommé place Mamadou Dia ñëpp xam nañu tamit day passé à la commune de Gueule Tapée di passé à la commune de Médina. Médina am ci wàll suñu maire tamit wane ci fulla wane ci fayda wane ni tamit Médina am na ci cër boobu nag waa Médina ñëpp génn ñëw accueillir le président de la République également vraiment tamit daal di ko si sargal di ko si jaajëfal tamit pour cet esprit républicain bi sunu maire bi am. noonu la ko Abdou Aziz Paye defee tamit. mu nekk teeram. waaw moom tamit mu recevoir président bi. gis nga ko noonu. génn ak waa commune Gueule Tapée Fass Colobane. loolu defe naa ñaari communes yi suñu fierté la. Moussa nag dañuy ñëw ci combat bi fi amoon le 4 avril. ci diggante Ada Fass. ak Lac de Guiers numéro 2 Moussa noo jàngatee combat boobu. waaw ginnaaw bu ñu jógee ci defee rek nit ñi dañoo jubali. ca combat Lac de Guiers Ada Fass. namoon lamb nag. ñu namoon lamb mu nekk un retour de la lutte parce que bu ñu fàttali tamit lamb ji amoon na ay violence yi amal ba nga xam ne tey ay mesures yoo xam ne dañ ko arrêté woon. ñun namoon lamb bon ñu bëri ko tamit. ñu waroon tamit mu nekkoon beneen phase test tamit par rapport ak mesures yi nga xam ne tey le ministère. jëloon na ko ñu bàyyiwaat lamb ji demaat. Lac de Guiers am ndam ci ginnaaw Ada Fass. mais Lac de Guiers am ndam ci kaw Ada Fass. Ada Fass naka la bëree combat boobu ba ñàkk. bon en tout cas soo xoolee tamit bu ñu ko gisee par rapport tamit parce que combat dans les temps normal. combat bi c'est pas évident parce que tamit bon suñu xoolee tamit Lac de Guiers jaar-jaaram. ak fi mu jógee ak ñi mu bëreel. c'était pas évident que tey Lac de Guiers war a mën a bëreeg Ada Fass. mais nag. su amee ay jaar extra sportif ba nga xam ni duggoon na ci prison am ay problème visa peut-être que moom moo ko mayoon tey mu jël lamb mu bëreeg Ada Fass mais lamb boolewu leen woon dans les normes lamb boolewu leen peut-être que bon c'était souvent pour trouver une brèche pour mën a wanaat ni lamb ji maa ngi ci bokk pour mën a coller au wagon moo tax mu jëlaat Ada Fass. kon bu ma la déggee def naa ne Lac porte la bëggoon. pour ñëwaat ci cour des grands bi porte la bëggoon porte la bëggoon pour ñëwaat cour des grands. te tey soo xoolee tamit ak li mu bëree tamit keroog wane na ko ni tamit du cuune du yaafus tamit. et toujours il faut compter avec lui pour lamb ji waaw. gis nañ Ada Fass tamit ñëw na feesal lamb ji. ñëw tuus bi. ñëw ñu bëre ñu daan ko. ban erreur la def rek bañ daan ko. waaw peut-être que man naa dama naa Ada def na li mu war a def lamb jooju waroon na ci ngóora. waroon na ci fulla waroon na ci faay waroon na ci jom waroon na ci bëre tamit te peut-être que tey am na tey si Lac de Guiers loo xam ne tey yenn grand lutteurs yi nga xam ne tey ñi ngi bëre di toj lamb tey ñoom amuñu ko. li Ada am Siteu amu ko. li Ada am Modou Lo amu ko. waaw li mu am tamit Boy Niang numéro 2 amu ko. parce que booy xool Ada Fass cokkaas na ko. dugg ci gardam jël tànk bi. daw ak moom ba rëppeelu ba jug roof ko galgal. di ko tuur far waa ji wéer ko poids mu daanu. def naa Ada démérité wul. secoué na baobab bi li loolu la ñuy wax. dañ naan il a secoué la baobab yëngal na baobab bi. mais est-ce que doole ji ma nga fa. loolu nag la ñuy wax est-ce que am na hygiène de vie ba mu waroon am. dafa des est-ce que noppalu ko ba mu waroon am la ñuy laaj mbër bi nga xam ne tey bu amee grand combat. moom lay def sacrifice amay def est-ce que def na ko tey est-ce que su ko defoon tey instant bi nii tey du ne du dégg daal yi. parce que Ada boo ko gisee ni mu doon comporté woo du dem ci boîte yi. di naaw. da nga koy gis moom pour moom daan na combat bi. xam nga combat kenn du ko daan. te lamb ju ñëwagul. Ada dafa jàppoon ni moom moo mën Lac de Guiers te mbër mu day ni Lac de Guiers boo ko amee da ngay lëlu. xam nga mbër
da ngay lëlu. di def say entraînement doo taxawaalu ci mbedd mi nit du la gis def naa bu defoon loolu am ñu koy conseil am hygiène de vie. Lac de Guiers waru ko mën a daan parce que xale bu ndaw la. bon man daal li ma ci mën a dolli mooy. làmb ji am na lu mu ci wone. muy lan. waroon na ci fulla waroon na ci waroon nañ ci fit. te tamit am na malgré la défaite am na fu mu ko yóbbu. c'est à lui nag également tam mooy nga xam ne yi nga wax nii yëpp moom mu tenir ko en compte. defaraat ginnaaw xam ci li mu jëm xam làmb li mu laaj xam sacrifice. li nga war a def également pour mun a egg au sommet. au sommet parce que tey su defaroo ba baax entraîne bi mu war a am. ak lii mu wane ak Lac de Guiers 2. mun na jàkkaarloog Ama Baldé wan ko tegal ko lu métti mun na jàkkaarloog Siteu tegal ko lu métti mun na jàkkaarloog ku ci mel ni ki dëkk Grand Yoff tegal ko lu métti. muy Zarko. xale la il a l'avenir dans l'arène. mais également tamit c'est à lui de tenir en compte li mu yor. waaw kon ëllëgu Ada Fass. noo ko gisee. waaw déjà moom am na combat ak. Liss Ndiago xam nga tamit dafa yéegoon tuuti. dafay wàccaat demaat ci ay morom. dafay wàccaat muy le 19 juillet. parce que moom sax déjà doon naa dégg mu ne su daanee Lac de Guiers dootul jëlaat Liss Ndiago. parce que mais Liss Ndiago tamit noonu la ko waxee. waaw loolu la ko waxee buñ la daana du ma la jël. muy combat bu neex. mais loolu yëpp ay pression mbër la rek. pression la mais ñoom ñaar signé nañ seen combat ba pare. signé nañ seen combat bu rëy. muy combat nag bu neex ah. bu neex Ada lim ci wone. naa la ko li mu wone ci combat ci Lac de Guiers 2 su ko appliqué avec sérieux Liss Ndiago du ko fi. mais Liss tamit dafa nekk xale boo xam ne tamit neexul daan de. loolu moom am na. Liss gëm na entraînement Liss mun na xeex. te gëm na li muy def tamit. combat bu neex comme ni nga ko waxee rek def naa Ada Fass foog mu rétrogradé. xam li mu bëgg xam fu mu jëm. xam boppam. mbër day lëlu bu màggee daan. ok en tout cas daal bon combat bu neex la. combat choc de titan la xale yoo xam ñoo bokk même génération. ñoo bokk jamono. waaw combat boobu dina neex de Moussa. ñun daal ñoo ngi croiser les bras taxaw daal di xaar daal en tout cas combat boobu daal man su ma ko doon jugé je donne 50-50. 50-50 ku mu nekk mun na daan. waaw Lac de Guiers 2. koo ko war a jox. bon Lac de Guiers 2 dafa ñëwaat fi mu war a ñëw parce que damay fàttali leen ne Lac de Guiers 2 musul am ay problème ci li jëm ci wàllu làmb. Lac de Guiers 2 problème bi mu amoon c'est un problème extra sportif. boo xam ni lu jëmul ci problème performance. mais problème mu Lac de Guiers 2 Moussa da nga may ñu taxaw ci tuuti. Lac de Guiers 2 Sénégalais yi dañ naan mënul bëre. day défendre. mais Lac de Guiers dafa yor plan technique am boo xam ni moom doo ko daan. mais mbër yu mag yi naan Lac de Guiers day rasu mais pourquoi pas mënuñ dem fekk Lac de Guiers fa mu nekk jàpp ko daan ko. waaw loolu am na ci moo tax may la kan moo ko fi man ak ñan ñoo ko fi daan ak nan lañ ko daanee. benn defet la muy Eumeu Sène. Eumeu Sène moo ko fi daan te il en a fallu de peu. moom mu retourner la situation. Modou Lo bu mu koy daan c'était par avertissement. moo tax tamit may la problème ya mu am problème extra sportif. su tendre la main Ada Fass. c'était un peu pour revenir dans l'arène. ay problème financier yoo xam ne tey moom moo ko war. man nag Lac de Guiers 2 su ma ko doon jox dama koy jox ku mel ne Ama Baldé. moom toog na ci télé bi. waaw parce que problème ni fi mu toll nii. papay Ama. Falaye dañu woon ko bul bëreeg Lac de Guiers. mais Ama fu mu toog ni dafa soxla Lac de Guiers. Lac de Guiers ne pare na pour bëreeg moom. mais lamb la. pourquoi pas mënuñu bëre. lamb la parce que problème Ama dafa nekk ci ay tolof tam il a besoin également tamit pour yéegaat dans le pour relancer waat ay moroomam ñu ngi koy romb. te combat boobu tey ça s'impose. Lac de Guiers 2. am na revanche Tapha Tine. waaw pourquoi pas Tapha Tine te yàgg nañ ci topp. et pourquoi pas tamit Gris Bordeaux mi nga xam ne tey. bàyyi musul bëreeg Lac de Guiers. musul bëreeg Lac de Guiers te soo xoolee défi bi yàgg nañ défiante ku ci mel de manière séparée. kon Lac de Guiers moo ko déggee lamb ji kenn ëpp ko fi adversaire. non kenn ëpp ko ci adversaire. ku dul adversaire mooy waa Géejawaay yi rek. waaw te daan na fi xale yëpp nag tamit. te amel na fi revanche ñu bari. amel na fi revanche Boy Niang amel na fi revanche. Tapha Tine ak Siteu. kon boog su defee ndànk il peut atteindre le sommet. waaw je sais pas nag xaw ma nag digganteem ak Modou Lo. parce que tamit am na lu baax la mu waxoon ci Modou Lo ak la ko Modou Lo defal ba mu nekkee ci ay tolof. loolu daal moom si Modou Lo am na lu muy togg nag am na combat bu muy xaar pour jël ko. mais muy combat jànk bi war a ñëw. xam nga Modou tamit moom nee na mooy roi bi. te du ko mooy roi te nee na day noppalu. dañ ko may loolu rek te tamit du ko saaxee. Moussa dañuy ñëw ci soppite règlement yi ñuy def. naka nga ko gisee ak heure bi ñu wàccee. waaw bon
peut-être que bon c'était des mesures qui s'imposaient par rapport à une arène boo xam ne tey qui sévissait également. te tey nga xam ne tey les conséquences ce sont les populations et les acteurs les acteurs de la lutte. ñoom ñoo ko dem subir. et les amateurs parce que tamit c'était des mesures qui s'imposaient. Il y a eu combien de morts ci ñi nga xam ne tey làmb ji concerné loon. il y a combien de dégâts ñi nga xam ne tey làmb ji concerné loon c'était des mesures vraiment attendues. ba ci làmb ji mujj ji rek bu 4 avril bi. il y a 2 morts. il y a eu 2 morts. dañuy masawu ay supporters Laurent Ndiago lañ ñu def A3 di wax tamit xale yi. scooter kenn du ci yegg A3. A2 la scooter di def wala benn nit. nani moytu di leen masawu tamit. nani moytu di leen jaale di leen parce que conséquences yaa ngi nii. des jeunes innocentes yoo xam ne tamit xalaatuñu woon ni. ñaari jeunes filles duñ ñibbi si waan seen kër xale yi nañuy moytu nan wàññi fukk bi. revenant tamit tey si mesures yi beaucoup d'acteurs de la lutte se sont offusqués. également tamit ci mesures yi ci li nga xam ne tam sax man fi may duut sama baaraam mooy tey ci heure bi. heure bi ni ñu ko defee baax na. bon parce que booy xool 4h30. la ñuy souffler premier combat bi. dimanche yaatu na. dimanche gudd na. dimanche ñëppay noppali ko. parce que tamit problème mooy acteur de la lutte bu si gis sa bopp yow acteur de la lutte. ñu teel a ñëw. mais déglu ma parce que problème mooy am na loo xam dina acteur de la lutte. muy ñan Moussa. mooy ñi nga xam ne tey dañ leen romb di leen agressé. ñi seen yoon nekkul ci lamb ji. waaw ñi seen yoon nekkul seen lamb ji. am na ñoo xam ne tey bu lamb amee duñ ibbi seen i bagage. duñ ibbi seen i magasin. dama lay fàttali leen jour Franc Ama Baldé. jour boobu Guédiawaye la ma fekk mais terre bi 17h wàcc na. waaw. ñun ñu dem di jëli terre bi conséquences yaa ngi noonu. on était obligé également yokk suñu xaalis pour mën a jël taxi. moo tax tey man cette mesure là vraiment c'est une mesure idoine. acteurs de la lutte nag gis seen bopp. gisuñu seen bopp mais nan jéem a xool ñoom ni ñuy consulter wala xool nan la ñuy defaraatee làmb ji ak CNG bi pour mun nit ñi di mën a teel a ñëw ñu mun di defaru. ñu mun di teel a bëri. yaa ngi fàttaliku Balla Gaye 2 Yékini 18h30 combat bi jeex na. waaw mais lamb bu njëkk ba timis ngay dem julee ji sa kër. en tout cas bon pourquoi pas loolu. mais acteur de ligue yi tamit dañ ci war a ñëw. ñu déggu ak waa CNG parce que maa ngi dégg Abdou Lahad Ndiaye rek combat bi passé. mu nekk adjoint ki nga xam ni mooy Garçon production. di Makan nee na 6h bi lamb di jeex ci otom la ko fekk. nee na pourquoi pas mënuñu waxtaan ak ministre bi. ñu wàccewaat heure ba ñu yégal heure bi tuuti ba 17h. parce que dañ ni combat bu mag bi ba 19h. combat bu mag bi 18h30 lañ am droit souffler ko. loolu tamit est-ce que jorul tamit ay réforme. man daal je vais insister li nga jëm ci moo jëm ci heure lamb yi. conséquences yi ñi ñëwul woon lamb ja ñi nga xam ne lamb ji concerné wu leen ñoom ñoo koy subir. te loolu ça fait plus de 90% de population yi. nañuy xalaat loolu daal laa ci mën a jël. am na loo gis nag su dee yeneen mesures yi lu jëm ci mukaay yeeg yooyu yëpp daal ñoom seen i biir la. mais loolu xam nga bu ñu ñëwaatee sax ci yeneen émission dinañ ci gën a waxtaan. muy cumbukaay yi parce que loolu. charme lamb la. léegi dañuy ñëw comme temps bi mi ngi ñuy bëgg a xoj dañuy ñëw ci face à face bërki démb bi muy Reug Reug ak Boy Niang numéro 2 naka nga ko gisee. en tout cas mu nekkoon face à face bu neex muy 2 jeunes qui se sont défiés. parce que tamit lamb ji léegi dañuy wax ni li koy jaay mooy. tamit wax ji ñëw na kii sama waay laak fii la dëkk wala caare loolu jaay wax non booy xool Boy Niang numéro 2 sax bi mu ñëwee dafa nuyu Reug Reug faalawu ko. waaw mais loolu la. Reug Reug war na ni ko sama adversaire potentiel nga. waaw ñëw ni ko bu ma xamoon ni nii nga mel du ma jël combat bi dama la xeeb dama nga entraîné jiwaat. waaw parce que loolu yëpp da koy jaay. loolu yëpp tamit également tamit défi la pour tamit adversaire am pour mu gën a mën a defaru. man dama si jàpp benn wax. Reug li mu wax dafa rëy nee na amul kuy yeewoo Pikine ku ko mën a daan. loolu nag est-ce que tamit taxul tamit waa Pikine gën a mobiliser. te bu ñu fàttali tamit Reug amaat na beneen combat tamit. xaw ma muy Pikine muy Ama Baldé muy Ama Baldé te tamit loolu day tax cette mobilisation. mais Boy Niang est-ce que Reug dugaloo ko waat ci biir combat bi. waaw mais loolu parce que da ko défier waa Pikine gépp. en tout cas bon soo xoolee li jëm ci wàllu défi beeg wàllu wax jéeg yooyu yëpp. parce que bu ñu fàttali ni Boy Niang parfois waxam tamit day xaw a du souvent li jëm ci wàllu défi wax jéeg yooyu xaw ci kii daal. maa nag booy xool contre mook Balla Gaye. dafa dominer woon Balla Gaye ci wàllu wax ji. combat bi tamit Reug da ko dominer ci wax ji. ci wax ji grand contre petit la. ci wax ji grand contre petit la en tout cas défi bi lancé nañu ko. lancé na défi bi de. mais combat bi mi ngi tenir mi ngi en ébullition parce que tamit lii mooy jaay combat bi. mais nag dans le respect
waaw parce que keroog yu ma fa dégg ay saagante. yooyu moom def naa ne ay responsable waruñu wax loolu. surtout dans le respect parce que bu ñu fàttee tam combat Franc Ama Baldé. na mu fa demoon ñuy ñaan tam mu bañ a dem. mu bañ a demee noonu. te ñëpp xam na ni tam après su jeexee temps ka daana ku daanu ñëpp ñoom ñooy. Sénégal lañ dëkk ñoom Sénégal lañ dëkk te ñoom ñooy saafonte daal. ñun làmb yàgg naa mel ni. jeu de mots la. maa la mënoo ma ku si nekk wax say kale sa moom minimiser sa morom également pour nit ñi combat bi mun a pas de violence quoi et sans violence def naa Moussa waxtu bi xot nañu dama lay bàyyi rek nga tàggatoo Moussa nag du ñu tëj te du ma la bàyyi nga wax liggéey bu am solo bi Dak Médina defoon ci Korité bi ak li nga xam ni mooy mois de Ramadan bi ak 4 avril bi dama lay bàyyi rek nga tàmbali santaat ñëpp gërëmaat ñëpp di ginnaaw bi ñu leen baaluwaat àq di leen baalu àq tamit di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax di ñaan di jaajëfal toute l'équipe de Dak Médina weeru koor gi ñu génn tamit di génn ci liggéey bu am solo mu tombé nag mois de mars mois de la femme ñu jëloon ci tamit benn rubrique boo xam ne tey di xool jigéen ñi nga xam ne tey ñoom ñooy exceller seen domaine fësal li ñuy def mu bokkoon ci madame la sous-préfète de Dakar Plateau mu bokkoon ci madame la premier adjoint au maire de la Médina mu bokkoon ci madame Mata Diop nekk jigéen buy daan doone nekk ca cour de cassation mu nekkoon ci madame Amélie nekk femme de développement mu nekkoon ci tamit madame Mairie Ndiaye 5e adjointe au maire de Dakar Plateau madame Linguère directrice d'école madame Linguère directrice d'école madame Fatoumata Traoré nekk directrice d'école Alsane Ndiaye Alou madame Yacine Koné nekk femme qui vit avec un handicap mais itam di ci liggéey bu am solo pour la reconnaissance des droits d'handicap ñooñu ñëpp daal vraiment loolu yëpp Dak Médina liggéey ko ci mais tamit y a eu des hommes qui nous ont fait confiance y a eu des associations qui nous ont fait confiance parce que tamit confiance yëpp nit ñi gis nañ tamit nu ñu ñëwee ne Dak Médina liggéeyal ñun ak image yu rafet Oustaz Assane Fall conférence am bi gis nañ ci Dak Médina liggéey 33 benn kër seen conférence bu rëy bi nga xam ne ren ñu ngi ko parrainé woon Cheikh Tidiane Ba Dak Médina liggéey bu rëy Otu Baba ñu liggéey ci liggéey bu rëy Sidi Sam ñu liggéey ci liggéey bu rëy vraiment conférence su xale yi muhsinina bi nga xam ne Cheikh Mbacké Laye moo ko tam animé tamit ñu liggéey ci liggéey bu rëy ba am solo di wane rek toute la qualité également de production li nga xam ne capacité de production bi nga xam ne Dak Médina am na ko malgré des moyens maigres Mbacké Moussa boo ñu jógee foofu dañuy ñëw ci Korité bi gis nañ liggéey bu am solo bi ci Dak Médina def muy premier jour bi dem nañ ci jàkk omarienne yi dem ci saraxule bi deuxième jour bi ñu tas équipe bi tamit ñi dem Guy Mariama Penc ñi dem jàkk mosquée Gueule Tapée ñi dem Cëriñ ñi dem Yoff Laayeen mu nekk liggéey bu am solo Moussa def naa tamit dañ ciy gërëmaat waa Dak Médina dama lay bàyyi rek nga xuus ci liggéey bu am solo bi ñu def ci 4 avril bi Moussa mais suñ xuusee ci li jëm ci julli Korité gi j'avoue la qualité également des questions de Dak Médina bi nga xam ne tey bi ñu tendre le premier ministre Amadou Ba des questions pertinentes bi nga xam ne tey Lamine Coly nekk si directeur de la communication posé na ko l'ancien premier ministre muy wane ni tamit du image yi rek mais également la qualité des hommes loolu yëpp daf ci am solo ci Dak Médina bi ñëwee tam ci 4 avril bi mu nekkoon suñu 65e fête de l'indépendance Dak Médina liggéey ci liggéey bu am solo on a tendu suñu micro à beaucoup de personnalités dont l'ancien premier ministre et envoyé spécial actuellement du président de la République muy madame Mimi Touré monsieur le maire Bamba Fall da si woon ginnaaw ñu gunge ko veille bi flambeau bi jour bi également tamit la grande mobilisation de la Médina le coordonnateur Demba Dioum ñu tendre ko le micro tendre les combattants les anciens combattants ñu tendre leen les micros les majorettes qui fêtaient leurs 50 ans ñu tendre leen suñu micro le grand Serigne Pape Diagne ñu tendre ko suñu micro et Abdou Aziz Paye le maire de Gueule Tapée ak Azoura Fall ak ñeneen ñëpp ñu tendre leen suñu micro vraiment daal Dak Médina c'est un travail de qualité kon Moussa ni ma la déggee Dak Médina kon autorités yi nekk Médina war nañ jóg jàppale Médina Dak Médina en tout cas ñu ci woo appel rek ku ci mel ni président Cheikh Ahmed Tidiane Seck en tout cas la qualité des images malgré des moyens maigres wax naa ko léegi nga ci bonne volonté yi nag ak autorités yi ñëw teg seen loxo monsieur le maire Bamba Fall Dak Médina mu ngi lay woo les corps monsieur Demba Dioum
ñoo ngi koy woo. monsieur Ousseynou Ly Dak Médina sa Dak Médina la. monsieur le ministre monsieur le ministre ñoo lay woo. Abdou Aziz Paye chaque fois ñun nee na newuñu Médina la grande Médina la. ñoo ngi lay woo. ba ci woo ku ci mel ni maire Alioune Ndoye. parce que tam nous couvrons la grande Médina madame le maire de Fann Point Amitié tamit Dak Médina ñu ngi lay woo daal Mbacke. te Cheikh Seck def naa ni dafa am lu mu digoon Dak Médina. mu yàgg ñu koo dégg nag. ba gàmmu gi passé. gis nga liggéey bu rëy bi fa Dak Médina dem def. ba mu saluer loolu rafetlu ko. kon defe naa ñi ngi xaar sa participation ci biir Dak Médina. di gërëm tamit toute l'équipe de Dak Médina. c'était un appel qu'on faisait rek. boo xam ne tamit par rapport. baal nga gërëm gars yi comme temps bi bu ñu xot. di santaat toute l'équipe de Dak Médina. ñun ñii rek la ñuy séen émission yi man mii rek la ñuy séen yow rek la ñuy séen mais derrière chaque émission y a près de 3 à 4 à 5 personnes qui gravitent autour. mais dafa jot tey ñu lim leen. dafa jot tey mu lim leen. ku mel ni Adama mi ngi ci réseau bi. Adama mu nekk ci réseau bi. Malick le directeur des programmes. caméraman chaque fois de circonstance. Lamine, directeur de la communication, caméraman de circonstances, et ses jolis textes, et ses beaux textes. Et le blanc, le nouveau caméraman. Et tant magnifié également par les gens. Texte yu rëy yi ngeen di seen. Texte yu baax yooyu. Kuli Lamine di ko def. te du nelaw guddi. c'est à saluer. chaque fois tamit mu nekk tamit loo deful lu baax mu réparé ko. maas. waaw. macha allah. blanc ak sa nijaay. le président caméraman de circonstance borom image yu rafet yi. notre caméraman sama caméraman. man moo may filmel. vraiment daal di santaat ñëpp. ñu ngi leen jox di jaje rek gërëmaat ñëpp ba beneen yoon. benn fenêtre la bu ñu ibbi woon rek également. tamit merci beaucoup pour nit ñi gis ko. jërë ngeen jëf. à la prochaine.